ñoo ngi nuyoo di jiital ci nuyu bi ashurafa man sax yaakaar naa ne waruma jiital nuyoo bi ci shurafa yi sëriñ si di sëti alaaji Malick Cheikh Seydil Hadji Malick di njabootu da baax ñoo ñu laa war a nuyu ñoom nag ñoo war a nuyu ña ca kaw sharafatan wa zarafatan ndax ñoom maqaama bi tolloog surafaaw yi ñoom ñoo ko am man sax aw ma maqaama bu tolloogu ma leen di nuyoo waaye ma jéem ndax ñoom mën na noo wàcc ba nga mën a jëflanteeg ñoom waaye li gën a dangereux mooy li Maam Maodo jàngale ku ko bàyyiwul xel di nga nekk ci këru nitu yàlla ba bee jaaw doo jëriñu dinaa ko waxaat de këru nitu yàlla fu jafee jariñoo la waaye kër Seydou Hadji Malick ga ci raw da ngay ñëw ñu jox la seen cër bëgg a toog sa cër boo jaawalee sa cër ak seen cër di nga fa nekk lu rafet nga sol oto bu tooy nga dawal kër gu rafet nga dëkk waaye loolu rek nga ciy am yal nañ ci yàlla musal kër yàlla loo fa wut lu dul yàlla perte nga loo fa jëlee lu dul yàlla perte nga voilà kon yàlla na yàlla fay leen sëñ Maam Alpha ñoo ngi lay ziyaara di la wàccee sa wàccuwaay araba ko wax anzilu naasa manazilahum waaye ñun olof dañ leen di yéegal seen yéeguwaay nu raqiikum marqaakum ndax yàlla moom barke li tax Sénégal jax jamono ji coow li bëri li nit ñu comprendre mooy barke mooy lan ak ki ko yor mooy kan ak fi mu koy def mooy fan arab dafa wax ni albarakatu kawnu xayrillaahi fi shay'in inshaa fi shajarin inshaa fi xajarin inshaa fi zaatin barke mooy yiwu yàlla wu yàlla jël def ko ci mbir moo xam nit la moo xam garab la moo xam xeer la kuy mos a dem Màkka dëkkoo ci hôtel bu cher toog ba yàgg nga wàcc hôtel ba woddu di wër ay xeer yére bi nga summi moo gën a cher bi nga sol nga woddu di wër ay xeer yi nga génne moo gën a cher xeer yi ngay wër buñ ko doon jaay par pièce bu doon xeer ordinaire jóge ci xeer di dox ci ay xeer di wër xeer ba yàgg ngay foon xeer dox ba yàgg di daw ci diggante ñaari xeer ponkalum jëm sax bi jaaw di for xeer di sànni xeer loolu am na philosophie bu nekk ci loolu kon ni yàlla soobe yàlla mu jël kaaba ga def ko ak ay xeer ku ko wër mu jéggal la say bàkkaar du ca xeer ya sirrullaahi fil xajari wa barakatullaahi fil ahjaar yàllaa jël barke def ko ci xeer yooyu ci biir xeer yi nag mu am xeer boo xam ne ci la doosu barke ëpp ci moom muy xajarul aswad gis nga yàlla moomu mu neex ci biir xeer ya mu tànn ca xeer ya noonu lay xoole ci biir mbindeef yi mu tànn ci ko neex def ci moom barke Seyduna Muhammad ku ne xam na ni huwa afdalul xaliqati ajallul bariyati akmalul xalqi zaatan wa xuluqan wa shinshinatan wa didia id huwa akmaluhum yàlla moo jël njool màkk ni ko ñi ma bind ñëpp yaa ma ci gënal président amul lenn lu Moustapha defal yàlla ba yàlla defal ko loolu amul jenn jëf yu Seydina Muhammad def ba tax yàlla ni ko yow yaa ma gënal ñëpp ixtaara allahu al Mustafa bi mahdi tawfiqin wa iradatin minhu
wa tajalla ala habibihi fa sayyarahu mahbubahu mu jeex moom la neex ci biir neexam nga moom yàlla mu ni Moustapha yaa ma neex point amul lenn laa wax loo naan lii yee tax Moustapha yàlla def ko nii waaye ci biir yëf yi dafa am yu yàllay jaay góor gu ñu wax Seydou Hadj Malick ca Tiwaawan daa fekk ca yàllay jaay mu góorgóorlu ba yàlla jaay ko ca ya muy jaay wëlbati ko may ko ca ya muy maye. inna Allaha ashtara min al-mu'minina anfusahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtalun loolu la yàllay jaay waaye am na loo xam ne yàlla jaayu ko da koy maye. gis nga aljanna am na buntu boo xam ni jannatul mujaazaat la tudd mooy aljanna ku def ñu fay la am aljanna joo xam ni jannatul wahbiya la mooy da ngay neex yàlla loo ko mën a defal ak loo ko def gisu ko boo dee mu dugal la aljanna mujaazaat nag mooy ishtara gaa yi coow nag li ñuy jaawale al wahbiya al muktasab ak yoo xamante ni mushtara la dañuy jaawale ci biir neex gi mu neex yàlla mu def Moustapha ki mu ko def noonu la ko neexee mu def Ahmad Tidiane ni mu ko def point that's it mu jeex waaye ci biir may yi yàllay maye la may góor gu ñu wax Seydul Haaji Malick koo xam ne moom la ñuy dàkkantele Cheybatul Hamdi dabbaaxal quluubi ma ne wëral Sénégal tàmbaleel daggal sa paas jël avion wàccal aéroport bu la soob ba xam di nga gis kenn ku am garaatu jur ku ñu wax Dabakh Malick ku du Seydou Hadji Malick ma ne ku mën a am njaboot gu ñu wax Dabakh Malick laa wax kenn la muy Seydou Hadji Malick jenn jigéen ko mënoon a jur muy soxna Safeetu Ñaŋ sang yu tedd yi toog koo ci joxoon kàddu mu wax la ci Dabakh Malick ay 24 heures am fii ta'lifin wa ta'lifin fii ta'lifil kutubi wa ta'lifil qulubi ñaar yooyu bokkul de cuune mënu ko fexe ba ni ngay téye ak xalima gi di jël baat ak morom ma di ko boole ba mu nekk sujet verbe complément nga fekk ci mbindee fii ku ci nekk nga jox ko wàccuwaayam gis nga mubtada boo ko joxee place su xabar da nga koy xalbu du baax maf'ulun bihi boo ko joxee place su faa'il du sotti kii dafay nekk mansuuban kii nekk marfuu'an kii nekk majruuran alal itlaaq mbindee fii alxaliqatu ka jumlatin fal mu'arribu huwa Allahu yarfa'u man yasha'u wa yansibu man yasha'u wa yaxfidu man yasha'u wa yusakkinu man yasha'u lu fi waay doon boo ci gisee lenn loola naqari bul kalaame kenn demal ba ci yàlla nga ne ko li nga def neexuma Cheikh Abdoul Aziz lu soof yàlla jeex waaye mbir lum la soof ñaanal yàlla mu soof ko waaye bu nekkee soofagu ko il faut encore patienter xam ni jeexagul ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di ndokkeel ñëpp ci at mu bees mi waaye at mi yàlla na suñu atuwaay at mi yàlla na doon ci ñun atu 2024 am na ñoo xam ni man nag su ma déggee 24 rek sama xel centenaire lay dem 24 fu ma ko déggee rek foofu laay xalaat 3 fois 7 24 3 fois 8 24 ma ne 2024 am na ñoo xam ne ñun ak ñoom ñoo départ ndoo woon le 1er janvier 2023 ci yoon wi lañ des egsi buñu min saqimin wa aajidin wa mayitin ñoo départ le 1er janvier egsi wuñ 31 décembre ma ne
ñooñu laa wax fa ñu nekk ak la ñu nekk ku leen ko teg fi ñu nekk ak fi ñu ñëw ki ñu fi dajale kan la rabbu samawati wal ardi mudabbirul umuri moo tax ma ne adduna bii ku yaakaar ne am nga schéma technique wala tactique loo fi mën a defee lu soobul yàlla juum nga Abdoul Aziz 24 heures ak a tuuti ci 1 an waaye tëdd nelaw yeewu ak a yomb te jafe kam man ittaja walam yaqum kam man naama walam yastayqid kam man talaba walam yajid kam min sahihin asbaha wa gada wa amsa mayta xoolal tëdd rek safa nelaw bala ngay xam ni moo jafe nga dëkk ku yàlla nattoo insomnie da ngay xarang muy wëlbatiku pourtant yaa ko njëkk a tëdd ni mu simple noonu boo yaakaaree ni keneen mën na ko ku dul yàlla juum nga yàllaa ngi ci soxla yi ak ci fitna yi bu mu ne la ci duut say nelaw naaw mu teggil la ko nga tëdd nelaw wëlbatiku waat bañ ni fajar nga am tawfiqu tatajaafaa junuubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an mimmaa razaqnaahum yunfiquuna yàlla defal la tawfiqu jóg fajar nga julli ni allahu akbar sëlmal wadifa laazim ma dem defaral la ndékki nga laaj sa biir ñu ne la ndax affaire yaa ngi dox nga ni doxul tu n'as rien compris gis nga yeewu ak a jafe bala nga xam ni yeewoo jafe nga yee kuy nelawlu rafet jikko kuy nelawlu kenn mënu koo yee ak kuy deedeelu kuy feebarlu kenn mënu koo faj nga tëdd jóg yëngal say cër ma ne li muy jege nga koy tàmm am na koo xam ni bala muy def lenn ci jëmmam faaw ma dem kër docteur yàlla teggil la ko 12 mois 360 jours ñu naan la yëf yaa ngi dox nga ni doxul te pourtant yaa ngi dox nooyi képp laa wax bi feebar bi xewee fii balaa kenn nooyi di nga génne waaw bu ñu toogoon ba yàgg yàlla ni facture yi ngeen nooyi woon 2023 ngi nii wala li ngeen waaxu woon man li may dox yëpp ak li may wër di ko wax bu ma laa joon facture fan laa jëm waaye daa baax Malick tasul yaakaar ji bàyyam Seydu Xaaj Malick amoon ci moom yaa uddati déggal sëñ Babacar Si moo koy seede ci bàyyam Seydu Xaaj Malick Maodo foo ko fekk kaana yastanisu bi rabbihi Abdoul Aziz kuy seeti wéttal boo yeboo nga jël yàlla def ko wéttal yéen moom bu ngeen aayee nii bu ngeen wàllee nii ñoom bu ñuy seetaan dañuy dóor bu ñu amee combat dañuy dóor ñii ñooy suñu waa koñ la waa liberté waa 24 centenaire décembre Gibraltar fan laa tollu sax wéttali ko yàlla wa kun mustanisan bi rabbika haythu kunta fala anisa bil haqiqati illa huwa ma ne wéttal bi ci gën a wóor mooy yàlla bu nekkee da ngaa nopp monsieur wala nga nopp madame ba yaakaar ni moo lay wéttali à un moment dans la nuit dafay nelaw te nelawuloo kon wéttali wu la waaye yàlla moom Seydina Ousmane da ngay def noonu laa taaxuduhu sinatun wala nawmun du nelaw du dajjant Maam Alaaji Maalik nag foo ko fekk mi ngi wéttali koo yàlla yaaru ba laylin bi tusaamira an qadi mutajaawiban yaaru ba laylin bi tusaamira an qadi wallahi mutajaawiban
متجاوبا متساهلا من بصاحبه هذا بخاتم الانبياء مصطفى بارون عليك بأول مولانا يا رب العالمين بالتصامر متجاوبا متساهلا لعمل بصاحب خاتم الانبياء قول علينا بعوذنا ختام مولانا يا رب العيد بالتسامر متجاوبا متساهلا لعمل وبصاحبه خاتم الانبياء مبنون علينا بعوذنا ختام مولانا يا رب العيد بالتسامر متجاوبا متساهلا لعمل وبصاحبه خاتم مولانا أوقع وأوفى قطبنا وإمامنا وزارت وأهوى من زمين أوفى وأوفى قطبنا وإمامنا وأهدى من جميل أنا مولانا أوفى وأوفى قلوبنا وإمام مولانا أوفى وأوفى قلوبنا وإمام مولانا أوفى وأوفى قلوبنا أوفى وأوفى مولانا وزارتنا وعهدا من جميع الأنام أوفى وأوفى وقطبنا وإمامنا ذرا وعهدا من جميع الأنام مولانا وبخير ولمن عجبوا ولمن عجبوا يا رب الليل بت سامر أنقذ متجاوبا moo daa wax naa gars yi Haj Malick Seydina Ousmane Sy balaa kenn wax lu ñu tàqaleeg Maodo di nga sonn de gis nga bëri na kuy expliquer li ko tax di expliquer daa bëgg ñu bàyyi Maodo gis nga Maodo bu jógoon ni ñu bàyyi leen ma dañ naan ko Maodo bàyyi wuñ la
yaa rubba laylin wa rubba taati abadan musaddara ka qawlihim wa raakibin bijaawi yaa rubba laylin Maodo ne bëri na guddi goo xam ni gars yi dañoo tëddi tëddiwuma bittu xaala kawniya saamira an qadimay aji ngombalant ak signeel yi président Malikia TV Alaaji Matar Ndiaye Maodo nee na bëri na guddi gu borom mbàjj tëdd ci lal bu nooy sàngoo mbàjjam man Maodo taluma nelaw xam nga ñaar la Maodo boole ñaar ñu dul dajale boole la dajel ñaar ñu dul dajale dajel sëñ Alpha seen maam Maodo xoolal ñaar ñu dul daje la dajel moom ku daje ak ñaar ñu dul daje am nga foo jaar nee na maam Abdou sëñ Abdoul Aziz Dieye Usaamatu Cheikh yi nee na bi mu leen di jàngal abada burux yaa rubba leylin bintu Saamira an xadi nee na da koo jàngal yaa rubba leylin bintu Saamira an xadi waaw mutajaawiban mutasaajilatil xamaami wa jalaba kon da nga naan kon wa bi xaylihi doo ko wax wa bi xayri doo ko wax da nga naan wa jalaba bijji na kan moo bijji alwara mooy mafuul ma kan moo leen bijji faayil ja mooy rasulullah waaw kay bi xaylihi ci jaaseem wa bi xayrihi ak ci jëfandikoo bu rafet oh jërëjëf Dabakh wax na ko kon da ngeen may baal Alaaji Malick ngeen teg seen loxo ci yaaru ba laylin ma firi ñaari bëyër yi ci coïncidence bi ci am doo ko dellu soir maam Seydul Xaaj ma dafa wax ni wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara mu ni tegg waay wa mu ne wali man ajaabo duuna xaylin xawfan wala xayrin ragbatan naylu xayri maraami waaye déglul Abdou waaye góor gi borom bi jaabu rafet bii ki dundu gu jeex tàkk zéro faute Seydul Xaaji Abdoul Aziz Dabakh xoolal moom jalabal wara bi xayrihi jalaba convaincre na jalaba bijji na alwara mindeef yi sénégalais à l'unanimité ku gëm ak ku gëmul chrétien musulman protestant koo xam ne gëmul kenn jalabahum bi xayrihi da lay may ba nga rusuti koo bañ wala mu lay defal ba nga rusuti koo bañ wala nga koy wan ginnaaw mu lay dàqi ba nga rusuti koo wan ginnaaw jàkkaarloog moom ni ko yaa ma gënal ñëpp Dabakh Malick kon jalabagum bi xayrihi waaye moom moo jëlaat xalima gi moo tax Maodo gis nga Maodo naxuñu gis nga bayit boo gis Maodo wax ko ale doomam wax na ko retour Champions League nag Abdou même ci terrain ba Champions League ku gagné aller gagné retour
final ba boo gañee aller gañee retour doo jël coupe ba Maodo daa dóor gaa yi aller waa këram dóor retour moo tax championnat ba Tivaouane lay teere ji wa bi xaylihi kon da nga naan Seydul Xaaji maa ngi nee na ñool Makka jalaba bijjina alwara mindeef ya bi xaylihi da leen a dóor ba ñu dugg ñii bi xayri yi daf leen a may ba ñu gëm ko waaye wali man ñen la ña nga xam ni ajaaboo wuy si nañ te bañuñu woon ku leen duma wala ñuy xaar ku leen may nayru xayri maraami waaye daa baax ne Seydina Muhammad daayil ibaadi mooy aji wommat jaam ñi bi xayri yi ci yiw ak tedd ak baax am na koo xam ni dafa xool Moustapha ni ko yow mii sa taar bii ku la gëmul it war laa bëgg je t'aime I love you yaay yonent bi am koo xam ni bëggul Moustapha waaye ka mu bëgg moo bëgg Moustapha mu boole bëgg gëm bëgg ka mu bëgg bëggaale ci rasulallah da baax nee na Moustapha daayil ibaadi mubashiran xaala kawnihi mubashiran muy aji bigle moom rasulullah wa lataafatin wa basharatin wa bi xayrihi wa bashashatin musafailun wa nisa maam Abdoul Aziz Dabakh sa addiya turandoo kon jox leen ko wa bashashatin am na koo xam ne reeju neex jëm daan gis maam Abdou daan ko ree mu cee gis nuraaniya jamaaliya rububiya nabawiya tijaaniya moo tax mu bëgg Dabakh Malick moo tax kanam diggante bi surface bi ça dit tout diggante bu gàtt bi ça dit tout nit bu la bañee bu lay xool mën nga ko cee xam bu la bëggee mën nga ko cee xam bu kontaanee mën nga ko cee xam moo tax Moustapha kanam gi la yàlla njëkk a tànnal moom Seydina Muhammad moo tax sama professeur ba daal Carnegie nee na ayez le sourire et rappelez-vous que le nom d'une personne éveille pour elle une très grande importance. boo dee jëflanteeg nit ñi da ngaa war a nekk accessible sa kanam gi dee ko tàllal lu neex nga ree lu naqari nga ree bu ful la jotee nga def ko. soxna Daba moom bi xayriha wa bi maaliha wa maalaha jalabal wara booy daaneel nit ñi di daanu du sotti boo ñuy daaneel ba pare di daanu du sotti Abdou da ngay way ñuy daanu Dabakh nee na maa ngi ñaan yàlla ñu yàlla ramuloo rasulallahi yàlla yawmal qiyaamati bu ñu jaaxlee yàlla na nga jël suñu ramu teg ko ci Seydina Muhammad
yàlla yow mi nga xam ne yaay borom yërmaane ji yàlla nga ñu musal Abdoul Aziz Dabakh Malick nee na bu ñu jaaxlee kenn la ñu yaakaar muy Seydina Muhammadun Rasulullah Dabakh Malick nee na ki yàlla def ma bëgg ko moom mooy sangu yonent yi mooy seen njiit moom Seydina Muhammad Dabakh Malick nee na njool Makka moom moo jël tur wa gën a màgg sant ba gën a màgg tagg ba gën a màgg mu jagleel ko Rasulullah Dabakh Malick nee na li ma lay wax ci tagg gu yàlla tagg Moustapha boo ko bëggee gis kaay ma wax la foo koy seet da nga koy seet ci téere bi ñu wax alquranul karim te suurata nuun wal qalam wa maa yasuruun da nga ko fa fekk bu boobaa da nga fekk la ma la wax fii tandiili yi ci téere ba yàlla yow mi nga xam ni yaa yónni Moustapha boole ñoog moom dafa ñu tawfiq ñu gëm rasulullah ndax képp ku gëm Moustapha laa bi juhdin minka bal bi tawfiqin min allahi idil mahabbatu mahdu tawfiqin wa minnatin min allahi wala kam man jaawara rasulallahi wa aasha maahu bi nasabin wa hasabin gayra muminin bihi Dabakh nee na dama daan toog ba yàgg gis nga xale yi li ñuy yor bu ñuy filmé drone nee doon toog ba yàgg mu jël ruuxam def ko drone di ko piloté nekk jak saaw wala Tiwaawan wala Aynu Maadi wala fii ci pom bi di piloté drone bi muy naaw di bëti jaww ji asamaan yi di bëti tibaaxi ba cëppeelu Madinatu Munawwara jàkkaarloo xayrul mursalina xayrul bariyati ajallul wara Seydina Muhammad Dabakh nee na sama ruux laa daan yónni pour mu lay ziar si maa ngi lay ñaan Dabakh nee na rasulallah dimbali ma tey bugguma waa ji ñëw bugguma yónni drone damaa bëgg a ñëw jàkkaarloo yow face to face yow Seydina Muhammad yow Seydina Muhammad su ma amul chance su jàkkaarloo yow ci jëmm nu may def mu ni sama jëmm ñëwul waaye sama ruux laa indi teg ko ci sa loxo yow Seydina Muhammad nee na su ma ñëwul ak sama jëmm yow Seydina Muhammad xayrul bariyati yow rasulallah maa ngi ñëw ziyaar la man Seydina Muhammad yow Seydina Muhammad jërëjëf Abdoul Aziz jërëjëf Cheikh Abdoul Aziz jërëjëf jazakumullahu xayran daa am fu ma tegoon sama loxo fa laa bëgg a dellu abay ça fait tout bu sëñ Maodo mooy woote nee na mi ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp ah mbokk yi yaay Safiyatu nee na sëñ Maodo nee na maam Safiyatu mooy jottali mu Cheikh Seydi Mouhamadul Habib moom mooy wax ni sëñ Maodo si Dabakh moom mooy wax ni yàlla nañu yàlla boole ci njabootu Seydul Hadji Malick te ñu mérito bokk giñ ci bokk nee na mi ngi ndokkeel Souleymane ndeysaan njabootam gi ak Abdoul Aziz Mbaye soppem bi ak ñi nekk ci bâche bi yëpp ak ñiy dégg nee na fa tabarakallahu nee na jiital ci nag sëñ maam Ousmane Dabakh teg ci ñoom njaboot gi yëpp alhamdulilah nee na jërëjëf si ñoo ngi koy di ziyaar papa bu baax nee na bu ma jóg ci ba bi xayli incha allah xam naa nañ ko prolongé jërëjëf jazakumullah xeyran lii neex na de ah takat gis nga ni ko sëñ Maodo di bëggee fa mu toog Cheikh Abdoul Aziz allahu akbar neex na baax na jub na dëggal wa bi xaylihi mubashiran wa bashashatin wa raqabatin wa bi xaylihi mubashiran bi xaylihi dëggal wa bashashatin wa latafatin wa bi xaylihi waay ndeysaan allahu akbar Abdou yërëm ñu ngir yàlla parce que lii nga nekkee ñun boo ci jugul boo dee wayate dañuy wut indi ambulance teg ko fii
ndax gis nga Abdou def attention gis nga nitu yàlla lu mu la def boye boo nga pare looy gën di màgg di ko gën a mën gis nga kii li mu nekkee nii bu doon lu mu créé xoolal noppi na ca bu yàgg waaye góor gi ko téléchargé man damay wax ne Seydi Hadji Abdoul Aziz Dabakh tajalla bi wilayati fi daati Abdoul Aziz Mbaye